salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy tey suñu deuxième vidéo dañoo ñëw ci lu am solo ñu naan ko blockchain mooy lan ak naka lay doxe ñu bëri dañuy dégg blockchain waaye avant ñuy ñëw ci blockchain ñu jël benn exemple ci vie réelle bi voilà. tey bu nekkoon da nga demoon banque bëgg envoyer xaalis nooy def da ngay dem yor montant bi yor tamit sa pièce d'identité nga jox ko caissière bi mu daal lay signer jox la fi nga war a remplir nga remplir ba pare joxaat ko mu envoyé xaalis bi day vérifier sa compte ndax xaalis bi existé na wala amul boo amee xaalis mu envoyé beneen waa ji tamit daal koy jot boo amul xaalis du dem voilà fii nii liñ ci seetlu lépp mooy am na koo xamante ni moom mooy gérer envoi bi yëpp mu nekk banquier bi wala banque bi voilà lii ñu ngi koy tuddee système de centralisation maanaam lépp dafa am koo xamante ni moo ko yilif voilà léegi bu ñu parees loolu ci lañu bëgg wax lan mooy blockchain ci lay gën a leer voilà comme xam nañ ni fii lépp dañ ko centraliser banque yëpp moo ko jiitu voilà. léegi blockchain ci boppam benn base de données publique la maanaam liste d'enregistrement numérique loolu lañ naan bloc liste d'enregistrement numérique loolu lañ naan bloc ay données la yoo xamante ni dañ koy enregistrer ci benn programme bu ko defee ñu tuddee ko base de données publique ok pour mu gën a leer si yow ñu jëlaat même exemple bi. léegi par exemple Modou mi ngi envoyé xaalis Ousseynou Modou bu nekkee ci système bancaire bi la day dem banque ñu jox ko fichier bi mu remplir envoyé banquier bi moo ko gérer bu nekkee ci blockchain bi naka lay demee voilà Modou am na xaalisam léegi Modou lu muy def Modou danaan dama bëgg envoyé Ousseynou xaalis bii nii léegi bu ko envoyé ñi nekk ci réseau bi yëpp dañuy xam ni Modou mi ngi envoyé Ousseynou xaalis ñu vérifier ndax Modou am na xaalis boobu bu nekkee am na ko ñu vérifier waat ni ndax Modou def na signature am maanaam bu signature bi validé waa réseau bi yëpp dañ koy jot ni Modou mi ngi envoyé xaalis bu nekkoon 1 million de personnes yëpp dañ koy jot mu envoyé xaalis boobu mu dem voilà fii la ci gën a am njariñ mooy ñëpp dañuy jot Modou li muy def li muy envoyé loolu ñu ngi koy tuddee système de décentralisation maanaam blockchain dafa ñëw pour may ñu libre di def échange transaction blockchain na nekkul ci xaalis rek lañ koy appliquer mais ci lépp ci domaine yëpp mën na fa dem agriculture finance immobilier loolu yëpp mën na fa dugg voilà te loolu dañuy may ñu wax ci lu ñu naan anonymat voilà parce que fii nii booy envoyé xaalis par exemple boo demee banque danañ xam ni Modou moo envoyé Ousseynou xaalis mais bu dee blockchain bi kenn du ko xam dafa am lu ñuy tuddee clé privée ak clé publique bu nekkee clé privée bi yow mi envoyé wala yow personne bi yow rek yaa ko xam bu nekkee clé publique bi ñu bokk ci réseau bi yëpp dañ koy xam voilà waaw am na ñuy laaj ñu ni kon képp ñu àdduna bi yëpp dañuy xam Bill Gates par exemple ñaata la am ci xaalis non fii nii dafa am lu ñu naan clé publique boobu moom la ñeneen ñi di jot léegi par exemple bu ñu gisoon XP 0077 voilà dañuy xam ni numéro boobu moo envoyé xaalis mais duñu xam personne boobu maanaam numéro boobu kan moo ko moom voilà parce que Ousseynou mën na am ci système blockchain bi XP mu nekk numéro am waaye moom mi ngi tudd Ousseynou kon dañuy xam XP am na 1 million waaye kenn xamul 1 million boobu borom nu mu tudd voilà mu nekk loo xamante ni moo ëpp sécurité te tamit ci ngay gën a amee liberté voilà souvent da ngeen gis ni attaques yu bëri di am ci monde bi mooy attaque de hacking yi. léegi bu ñu lay laaj pour nga fay xaalis dañ naan la envoyé ko par bitcoin voilà bitcoin benn système la monnaie électronique léegi nu muy fonctionner par exemple utilisateur bu nekk da ngay am foofu compte nga am clé privée ak clé publique bu ñu la waree envoyé xaalis da ngay joxe sa clé publique ñu envoyé la fa xaalis bi voilà mbokk yi doon seen Xarala Academy yaakaar ni comprendre ngeen blockchain bu baax ak naka lay fonctionner mu nekk benn base de données public mu nekk système décentralisé nekk loo xamante ni tamit moo ëpp sécurité voilà bu beneen yoon ci beneen tutoriel merci